yow ayca ñu daal di sotti potu meew bi xaama gën a yaatal trou bi ayca gis ngeen ko ah ayca buñ sottee benn potu meew bu mag lu ñuy def mooy toj ci ñeenti nen sama ayca buñ tojee ñeenti nen li ma leen di wax nii nag jàngaluma leen loolu li ma leen jàngal mooy da ngeen di teg kaas toj ci nen bi loolu laa leen jàngal boo tojee nen bi sotti jëlaat beneen tojaat loolu laa leen jàngal dee leen def loolu bu leen ma topp dans mes bêtises def leen li nga xam moom laa tàmm di leen wax parce que loolu moo baax sotti comme ça bis boo yemee ci nen bu yàqu di nga ko mën a éjecté mais boo ko tiimalee ci bool bi di toj di nga yem ci nen bu yàqu mu yàqaale li nga jot a def yépp donc da ngeen di ber nen da ngeen di jël dagg sotti toj sotti waat ba keroog baa ngeen di pare loolu mooy habitude bu baax dégg ngeen ay ca leen léegi bu ma sottee loolu mënuma cee yem dama ciy laal muscade bu ma defee muscade duma ca yem damay laal fleur d'orange bu ma defee fleur d'orange duma ci yem damay laal vanille su ma defee vanille duma ci yem beignet bi comme que dama bëgg mu funki tuuti sama secret mooy nekk dama ciy def benn cuillère à soupe de levure boulangère yéen a ngi bind ayca duma ca yem de duma ci yem de dama ciy def pincé sel kooku wax na ko sànq nee na pincé sel ci lu saf suukar dafa neex ñu sotti duma ci yem de laa ci def na suukar pour le moment nii comme que li may defar dina mat kilo mbaa mu ëpp ko ngaati bàyyi ko suukar bi lii dina doy mais dama leen koy nattal en cuillère en soupe voilà bii dafa ndaw xaama jël cuillère en soupe bu mag bi comme ça ñu dem voilà parce que beignet bi du saf-saf ak suukar ndax après dañ koy enrober ak sirop de sucre looloo tax beignet bi dans le premier temps nii warul saf-saf ak suukar ayca ñu def benn ñu def ñaar ñu def ñett ñu def ñeent ñu def juróom ñu def juróom benn ñu def juróom ñaar 8 cuillères à soupe de sucre xam nga ci kilo farine loolu tuuti na ci mais beignet bi danga koy def tuuti rek mu am goût sucre mais li koy suukaram ci kanam mooy sirop de sucre bi ñuy ñëw defar pour enlever ko ak beignet bi j'espère que yéen a ngi comprendre ay ko bu loolu weesoo sama yaram neex na fi mu nekk nii tàng na it boole naa ko ci dama ciy laal tuuti les concentrés sucrés mënu ñàkk sama diggante ak yéen ayca ñu daal di ciy def sucre vanille gis ngeen ko téye naa ñeent ma xotti ci ñeent naa ñeent waaw kon mooy équivalent wu 200 grammes de sucre merci beaucoup kii bind gis nga ko comme que quantité bi dafa bëri sotti naa ci 8 ayca léegi nag loolu noonu lu may def mooy dama koy mélanger xam ngeen kon am nañu suñu base bu beignet bu neex a neex nen yi gis ngeen ñu bëriwul ñeenti nen kese lañ ci def bu doon beignet bi may waaj a ñëw fooy nii boobu mën naa am ba 6 donc ñu daal di ciy sotti 1 kilo ayca voilà bu ñu sottee 1 kilo dañuy mélanger ba xam fu ñu toll ayca tey nag gis ngeen ko loxo bi lañ jël waaye yéen a ngi xam ni loxo bi raxas nañ ko ba mu set wecc soo ko dugal ci lekk bi ayca bii nii du am beurre diwlin lay am merci beaucoup ngaati jox ma dawlin merci beaucoup ñuy suivre lii moo tax may bëgg di mise en place parce que damay fattu def beurre mooy beignet croissant bi diwlin lañ ciy def ayca waroon nañ ko def nag ci liquide yi mais gis ngeen ni damaa fattu fàtte ko waaye yàquwul voilà gis ngeen ko nii heureusement ba ngeen teel ma ko fàttali ndax loolu mooy indi après ngay dër beignet bi mu lay dër ndax amul corps gras ayca
bu rombee kilo farine kaasu dëwlin bu ndaw ngeen ciy def gis ngeen ko nii. donc noté leen que ni beignet croissant bi du am beurre dëwlin lay am ku mu neex tam mun nga ci def beurre si ça te chante mais diwlin fait bien l'affaire. comme nu ma leen ko waxee woon démb souvent bu may def recette foo xamante ni bii wóor na la ni mun nga fa def beurre ak dëwlin nga utiliser dëwlin mooy gën a yombal ñëpp parce que du ñëpp ñoo mën a def recette bu cher. donc fu ñu mën a utiliser beurre mën fa utiliser dëwlin dañuy opter pour bi gën a yomb pour faciliter ñëpp ñu mën a reprendre sans problème. comme démb ni mënoon naa utiliser meew bi may def fataay bi mais ma utiliser ndox parce que yàqu ko. ayca gis ngeen pat bi dafa tooy te pat bi warul tooy donc kilo farine moo nekk nii daanaka liibar dina ci demaat moo tax ma teg nii lii ma yor nii liibar la. ayca ñu dem xaar leen naa fi toj dara. ayca gis ngeen ni buñ ci defaatee tuuti. si ñaari levure chimique yéen ak may dimbali de je suis distraite. surtout bu ma amee ay nit yu toog nii si en face jàkkaarloo man fi may live bu ma concentré wu à 100% donte gis nga levure bi génne naa ko ba teg ko nii. ayca def nañ ci benn kuddu levure chimique def ci ñaari levure boulangère loolu système la nandite yi ñoo koy comprendre. ak xam nga léeg-léeg nit jaay la beñe ba nooy te duñ la wax lu nooyal beñe ba yépp mais ñun ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci TikTok bi di togg ñoom di saar ak ñooñu genre secret yooyu dañuy faral di koy divulguer daal. ayca gis ngeen ñu ngi collé sama loxo ba tey ce qui veut dire gis nga ko soxlawaat na tuuti farine. lu muy de ayca gis nga damay nettoyer sama loxo ak farine bi. ayca gis nga ko ñaari loxo nag mooy liggéey mais amour de am na ñu naan loxo nga doo jël benn loxo waaye ñaari loxoy liggéey de. am na ku may may ay couleur ami wolof la ami wolof la ni mu sikkee waaye tey du ko dugal sama live mu nekk waa day nekk sama live bi di wax ay tojaangere ay gros mots ami ay gros mots rek lay wax. ami wolof la ami wolof merci beaucoup thank you so much my sister thank you so much you are good girl thank you ami thank you so much. You are good girl. ayca gis ngeen ko ayca yéen a ngi koy gis kon ayca ñu pétrir gis nga suñu loxo day dugg génn te du takk pat bi wowul gis nga ko du pat bu dëgër gis ngeen ko du pat bu dëgër ndax bu nga ko téye gis ngeen ni muy xaw a wàccee donc patu beñe boo bëggee sa beñe moelle doo ko def ba mu koŋ loolu defaratoo beñe bong ngay defar dégg ngeen donc pat bi dafa war a am tuuti humidité ci biir humidité boobu nag mooy tax seen beñe di moelle bu fekkee nag gis ngeen ni ma ci raxee kii bi levure chimique bi ak boulangère bi ma boole ko loolu dafay indi beneen affaire. Daa fi moo leen di mixer ko tamit pour prochain récolte ay ko ñu filmé ko ñu daal dem teg dañ ciy daal di wut teg nii gis nga ko xaama xëcc kii bi tuuti mu ñëw nii sinon damay yóotu ba sonn ay ko yaram tàng na mayeen gi saaf beñe dugub bi ma ngay doore bu yàqee bu kiiwee dina leen may ayca ñu daal di man ma ñëw jublu si beignet croissant bi fleuré ayca gis ngeen ko suñu pat day nooy soo leen di liggéey ci pat yi yu adhérent yi muy bouger xam ngeen ni ngeen di def jël ndox xam nga ndox a ngi nii tegu ngeen wis ko ci suufam déedéet ruy roulé xoola nii ngeen di yëkkatee xoola
yëkkati boo yëkkatee nga wis ci ndox ci suuf gis nga dootul demati ndox bi da koy téye ay ca gis nga nii nga koy def ndox def nii def ndox mu téye ko dootul bouger loolu astuce bu ndaw la gis ngeen da koy téye léegi dootul bouger ci ndox bee koy téye day adhéré ay ca loolu mënul ñàkk sama diggante ak yéen nga ni ko découpe pizza loo xam dafa am ay trace luy roulé ngañ ko bàjjen nee na nga jox ko ay ca dawal waaw góore ñang baalo ay ca gis ngeen dañuy fleurer en même temps comme ko pat bi gis ngeen ko dëgërul noonu nga ko dañuy waaw gis nga damay paare côté yi damay paare côté yi ba mu rafet parce que bu rafet lañ bëgg a am résultat bu nice gis ngeen mu paare côté yi gis ngeen ko nii suñu paaree côté bi ñu def ko nii def ko bëgguñu beñee yu mag a mag mais du ma ko def 3 nga foofu ok ma def ko 3 léegi nii ma def nii ok ko nii mooy nii wuyu ko gis nga ko pour que suñu ay beñe croissant wax ko damay live mën ngeen di xëcc mën ngeen sax su ngeen ñëw fii ngeen laal ci tuuti ndox comme ça boo leen koy saaf du jóg gis ngeen lu muy expliqué gis ngeen triangle laal tuuti ndox teg ko ci pincé ko tuuti comme ça bu duggee ci dëwlin bi beñe croissant yi du jóg. Je vais m'appliquer beaucoup plus parce que nii yàkkamti laa ko doon defee ndax ndogu bi mais gis nga ni ma tëj normalement yëpp gis nga ko nii croissant bi dafay normal ma jam ko wan leen gis nga ko croissant bu normal lay am comme bii gis nga ko bii voilà ayca léegi ce qu'on va faire c'est on va aller ndoguwee ñu ñëwaat sax suñuy beñe croissant normal ayca ñu dem. ayca ma nga noonu gis ngeen ko suñu ay beignet croissant pare na rafet bay bëgg a dee neex bay bëgg a dee nii rek mën ngeen ko déguster mais man li ma def tout simplement moo enrobé ko ak sirop de sucre mais man sirop de sucre bi dama def sirop de sucre au citron sirop de sucre moom yomb na temps pour temps suukar ak ndox nga daal di teg ci taal bi mu bax ba pare nga daal di ko ci sotti tegaat ko ci taal bi enrobé ko ci noonu lañ koy defaree. voilà léegi recette boobu moom jeex na su ngeen bëggee ma indi leen enrobage bi ngeen wax ma ko ma indi leen ko ci commentaire yi. Maintenant en ce qui concerne les gens qui vont venir dans les commentaires dire que main gauche ngay utiliser s'il vous plaît du main gauche main droite la effet miroir bi mooy tax ngeen foog ni que ni main gauche laay utiliser wante utiliser wu ma main gauche main droite laay utiliser. ñii ñëw naan ma gant pat yi kenn du ko defar di sol gant. Voilà en ce qui concerne ñi ñëw naan ma masque boo leen di togg seen kër mun ngeen sol masque tout simplement mi ngi noonu bu leen fàtte abonné aimer partager et merci d'avoir suivi bisous.